asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi bàyyi xel groupe jagal communication ak télévision bu mag bi di BDTV ñu indi leen fi benn kayitu yëgle sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides sëriñ Modou Habib Mbacké xalifa général Darou Rahman di sëriñ ki ci wàcc liggéey sëriñ Mansour Ngom ca Dakar ñàgg di doom ki ci wàcc liggéey sëriñ Abdou Ngom ca Kër Mbay di doom ki ci wàcc liggéey sëriñ Xaadim Ngom ca Thiès di doom ki ci wàcc liggéey sëriñ Tafa Thioune enseignant ca Mbacké Baye Mor Talla Diagne ca Touba Ngiraaneen di jarbaat ki ci wàcc liggéey sëriñ Ndonga Diagne ca Tamba jarbaat ki ci wàcc liggéey soxna Naar Ngom ca Seew di doom ki ci wàcc liggéey soxna Coro Ngom ca Mbacké di doom ki ci wàcc liggéey soxna Ndey Ngom ca Mbacké di doom ki ci wàcc liggéey soxna Fatou Diagne ca Thiès di jarbaat ki ci wàcc liggéey maam Fama Ñing ca Touba di yaay ki ci wàcc liggéey sëriñ Amari Jonn ca kër Samba Kan di rakk ki ci wàcc liggéey sëriñ Thierno Diouf ca Touba Daaru Salaam di rakk ki ci wàcc liggéey sëriñ Moussa Diouf ca Ndioudiouf di rakk ki ci wàcc liggéey maam Ndooy ca Thiès di dëkkandoo ki ci wàcc liggéey sëriñ Baye Moussa Diagne chef de village Njaañ Njamsil sëriñ Omar Diagne sëriñ Modou Gueye Diagne sëriñ Fallou Galas Diagne ca Njaañ Njamsil sëriñ Maguette Diop chef de village Njamsil sëriñ Mbay Dia imam ca Njamsil sëriñ Mbay Thiaw ca Njamsil sëriñ Pape Ndiaye chef de quartier Parcelles Assainies Dakar unité 16 ñoo ànd di am naqar ak tiis di leen yëgal wàcc liggéey seen taalibe seen baay seen nijaay seen maam sëriñ Mansour Ngom ñu gën koo xam ci Mbay Ngom wii dina boromam altine juróom benni fan ci weeru janvier 2025 ca Mbacké ñu di ko jébbal boromam même jour ci altine bi ca Daaru Salaam ñaan gi di alxamis juróom-ñeenti fan ci weeru janvier ca Mbacké amoon na juróom-ñeent fukki at ak ñett ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te jéggal ko te xare ko àjjana groupe Baye Diagal communication di ko jaale mboolem mbokk yi jërë ngeen jëf